xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ab information buy circulé ci réseau yi depuis démb ak léegi ñuy wax génn àdduna Mamour Diallo loolu yi di ay rumeur yoo xam ni doon na circulé waaye famille daan nañu génn démentir loolu yi ci ab vidéo ñi xam ne ni Mamour mi ngi ci jàmm dara jotu ko ginnaaw information yi nga xam ne kon ñu ngi ko doon gis ñu ngi doon publier ci ay plateforme yu bari dañu jàll ci beneen xibaar ay góor jigéen yu ñu bettoon ci kër Baye Fall loolu de daan nañ am beneen rebondissement muy l'affaire qui secoue la cité poste de Kër Mbaye Fall depuis la nuit du 17 jàpp 18 avril daan nañ am beneen développement ginnaaw arrestation wu troisième suspect bu ñu sukkandikoo ci l'observateur présenté au parquet Teguey ak A Dial ak M Mouba daañu leen inculpé ginnaaw ba ñu placé leen sous mandat de dépôt par le juge d'instruction du deuxième cabinet. Les deux premiers sont poursuivis pour acte contre nature et transmission volontaire du VIH/SIDA. Troisième bi ñu ngi ko inculpé pour mise en danger de la vie d'autrui. Mbir mi ngi commencé ginnaaw ab découverte nocturne rappelé le quotidien du groupe Futurs Médias intrigué par des bruits provenant de la chambre de son cousin. ab jeune fille moom mii moo daal tijji porte bi nag daal di berte ki nga xam ne moo di cousin yow mu def yaramu neen ak beneen góor alerte bi nag mi ngi ko daal di joxe mu daal di provoqué nag rapidement ab vive agitation dans le quartier ab foule nag boo xam ne daal nañu jug daal di formé wu menacé nag daal ni dinañ daal ci kaw ñaar ñooñee intervention des gendarmeries de la zone France industrielle moom mii moo tax kon ñu daal di exfiltré tamit ñooñee daal di éviter nag ab daraam d'après la même source nag enquête bi daan na am beneen tournure plus sensible après des examens médicaux réalisés dans une structure sanitaire de Sicap Mbao bu ñu sukkandikoo ci ay sources nag yu concordant ñoom ñaari principaux mis en cause yëpp nag daal dañoo am doomu jàngoro bi nga xam ne moo di VIH ab élément nag boo xam nag daal kon daan na tax ñu daal di amaat yeneen qualification des transmissions volontaires aggravant leur situation pénale. Placés en détention à la prison de Rebeuss, les trois suspects restent à la disposition de la justice. L'instruction se poursuit. ci loolu ci la ñuy jàllee ci beneen xibaar comme ni ko waxee woon viol wala assassinat wala overdose l'affaire Fatimata Amady Ba daal di secouer la Mauritanie. Société civile mauritanien ñoom ñi day daan nañu humi de viol et de l'assassinat présumé d'une jeune femme appelant l'État à prendre ses responsabilités pour la protection de ses citoyennes après plusieurs féminicides ces derniers temps. néewu Fatimata Amady Ba daan nañ koy fekk ci ab ginnaaw ab patrouille bu police doon amal ci guddik 18 jàpp 19 avril ci quartier périphérique de la capitale mauritanienne Nouakchott. information bi nga xam ne daan nañ ko jàlle ci réseaux sociaux yi mu daat indi nag ay réaction yu baree bari ci fan yi ñu génn ca Mauritanie. ba tey ci loolu yi nag daal di am nag ab débat lié depuis plusieurs années sur la question des violences faites aux femmes et l'égalité des genres. circonstance bu décès bi nag daal xale bu jigéen boobee ba tey nekk na loo xam ne kenn élucidé ko l'enquête jamono ji kon ñi ngi koy topp ab source anonyme nag la police judiciaire daan nay xam ne ni xale bu jigéen bi ci boobu nag daal violé wuñ ko waaye reyuñu ko waaye dafa génn àdduna ci overdose après s'être drogué dans l'appartement du principal accusé dans cette affaire. maanaam kon ginnaaw bi nga xamee ne kon daan nay jëfandikoo drogue ci appartement principal accusé bi ci mbir moom yi nag daal loolu kon fa la jaaree daal di génn àdduna. événement boobu nag daan nay relancer le débat sur la question des féminicides. C'est avec une indignation profonde et une colère légitime que l'AMPF a appris l'assassinat brutal de Fatima Amady Ba, violée et tuée à fustigé dans un communiqué. Association mauritanienne pour la promotion de l'éducation de la fille ñoom ñi nag daal daan nañu jàpp ne crime bu odieux boobee nag daal daan nay am ci ab série boo xam ne nag daal kenn mënu koo nangu ci ay violence yu ñuy teg ci kaw jigéen ñi nga xam ñoo nekk ci Mauritanie. ba tey nag le militant des droits de l'homme El Khoury Sénéba daan nay jàpp nag daal auprès de l'AFP qu'il est temps que l'État puisse prendre ses responsabilités pour arriver à circonscrire cette vague d'insécurité. Le député Khalil Diallo s'est dit quant à lui profondément ému par cette nouvelle macabre de l'assassinat et du viol de cette jeune femme, venir rappeler d'autres cas similaires enregistrés au cours de ces dernières années. situation nag boo xam ne kon jamono ji daan nay métti ñu bëree bëri ci ginnaaw bi nga xamee ne nag daal daan nañu xam ne ni moom ndaw si dafa daal di génn àdduna ci ay circonstances yu doy waar lool
depuis les 3 ans nag ba tey am nañ ab loi bu ñuy wax karma dignité sur l'égalité des genres et en souffrance à l'Assemblée nationale. Selon ses détracteurs, elle comporte des dispositions contraires à la loi islamique, principale source des droits du pays en 2020. Kadiata Sow, la trentaine, avait été retrouvée assassinée après avoir été violée aux environs de Tigan, au sud de la capitale, entre 2013 et 2017. jigéen ñu baree bar tamit daan nañ leen def lu ni mel loolu kon moo tax ñoom nag ñu sàkku ñu daal di am ab taxawaay bu am solo ngir yu mel noonee moom daal di fay jeex. ci jàmm gën nan la fa ab plaignant poignardé ab policier boo xam ne dafa ñëwoon ngir dimbali ko. Un policier de la brigade de recherche du commissariat d'arrondissement de Diamaguène Sicap Mbao placé sous le commandement du commissaire Cheikh Tidiane Diallo moom mi la ñu poignardé ginnaaw bi nga xamee ne doon na amal liggéeyam selon des informations exclusives de Seneweb. Paradoxalement, ce n'est pas le suspect qu'il venait d'interpeller qui a commis ces gestes violents, mais le plaignant lui-même maanaam ki nga xam ne kon mooy plaignant bi ci boppam moom moo def lu ni mel nga xam ne moom moo nekkoon victime bi waaye ginnaaw bi mujj naa nekk mise en cause. ab plainte pour escroquerie à l'origine de l'affaire mbir mi ngi commencé jamono boo xamee ne commerçant bii di CT Cissé am 36 ans daan na présenté wu ci commissariat d'arrondissement de Diamaguène Sicap Mbao ngir solliciter nag li nga xam ne moo di intervention ginnaaw bi loolee nag daan na déposer ab plainte au parquet contre ab mécanicien N Diop âgé de 34 ans pour escroquerie portant sur la somme de 3 millions de francs CFA. ci audition boobee nag plaignant bi daan nay waxoon enquêteur nag daal que suspect bi ci boobu nag daal mi ngi ci ab place publique du quartier de la Rochette. Agissant sur la base d'un soit transmis émis par le procureur Salif Dicko chef du parquet de Pikine Guédiawaye, policier de la brigade de recherche daan nañuy dem ci lieu boobee nag daal di ànd ak commerçant bi di CT Cissé. Le présumé escroc N Diop a été interpellé sans difficulté. Cependant, contre toute attente, le plaignant a brusquement bondi sur le suspect déjà maîtrisé et dans un geste d'une rare violence apporte un coup de couteau la cuisse droite de l'agent MD. Commerçant bi nag daan nañ koy arrêté sur le coup. Plaignant bi nag daal moom mi daan nañ mujjee nekkoon am mise en cause, évacué à l'hôpital pour recevoir les soins nécessaires. Agent MD nag daal ko daan nañ kon am kon ab certificat médical attestant une incapacité temporaire de travailler bu toll ci 21 jours. De son côté, le commerçant s'était Cissé interrogé sur projet verbal daan nay réccu acte bi nag daal di expliquer avoir voulu s'avancer des mécaniciens qui l'avaient escroqué de 3 millions de francs CFA, précisant que le coup de couteau porté à l'agent de police était un malheureux accident et que ces dernières n'étaient nullement sa cible. Les deux mises en cause nag daal nañ leen déféré kon au tribunal. L'issue de leur garde à vue, les deux sommes ñoom ñaar ñëpp kon daal leen déféré ci tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye. Médecin bii di N Diop nag daal mécanicien bii di N Diop dina tontu kon ci li nga xam moo di mbirum escroquerie waaye CT Cissé nag moom ci li nga xam moo di coup et blessure volontaire a entraîné une incapacité temporaire de travail de 21 jours, une affaire qui illustre de manière saisissante les dangers auxquels sont exposés les forces de l'ordre dans l'exercice quotidien de leur mission. Dañaa ngeen abonné activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen